cant ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek jongante élection présidentielle yu doon ma ci atum 2024 ci juróom-ñeent fukk ak ñetti candidat yi nga xamante ne rek ñoom ñoo daal di présenté wu pour daggan baatu askan wi am na ci fukk ak benn yoo xamante ne rek joxewuñ seen caution bu ñu sukkandiko ci sunu natango yi surtout a nee na fukk ak ñaar ci juróom-ñeent fukk ak ñetti candidat yi nga xamante ne rek ñoom ñooy daggan baatum réew mi ngir mun a dem ci jongante présidentielle yu doon ma ci atum 2024 joxeguñ seen caution tollu ci fanweeri million de francs CFA mbir mu nu mel nag li ko waral du lenn rek du seen dossier yi nga xamante ne rek dafa daal di manqué ginnaaw bu ñu defee ab càmbar ci vérification yooyu les parrainages bu ñu sukkandikoo ci article L 121 bi nga xamante ne rek moom moo daal di joxe mbir mu nu mel ci fukk ak benn candidat yi nga xamante ne joxe guñ seen caution kii di Ousmane Sonko ci la bokk ak maître Moussa Diop jamono ji nag bokk nañ ci candidat yi nga xamante ne rek jotaguñ seen attestation waaye nag lépp lu ci mënti xewal ni rek dañuy xaarandi ba xam conseil constitutionnel ci jëmi boppam dina nangu nag ñu daal di waat joxe boobu la relevé compte bancaire ba noppi rek joxe fanweeri millions yi ngir jot nag seen i attestation rawatina nag bu leader ex parti bi di Pastef ba tey rek ci élection présidentielle nag ki nga xamante ne nag moom moo daal di yëkkati ay kaddu pour pare rek fekk ji kii di Ousmane Sonko wala wutali coalition Sonko président ginnaaw ba mu déclaré candidature am nag ci jongante présidentielle yu doon ma ci atum 2024 président parti bi di UC buntu bi daal dinay yëkkati ay kaddu nag ne na nag day bàyyi course bi waaye moom docteur El Hadj Ibrahima Mbow nee na nag pare na rek pour daal di rejoindre coalition des leaders alliés de Ousmane Sonko ñu dippee ko nag Lacoste moom la mu daal di xam ne nee na boobulee acte nag président bu UC buntu bi nag la mu daal di xam ne nee na cohérence dëgg ak résolution daal la bëgg ci biir réew mi waral nag stratégie yi nga xamante ne rek Lacoste daal dina koy def daal dina koy doy jamono ji moo tax nag mu ne lépp loo xamante ne engagement la ñeel union citoyenneté buntu bi ndax intérêt Sénégal moom moo ko tax a jóg kon moom ci jëmmi boppam képp koo xamante ne rek yaakaar na ne nag mbir mu nu mel daal dina lay ñor wala rek mu daal di koy rejoindre ndax nag troisième alternative nag du fi daal di am ba tey rek la mu daal di xam ne ne engagement bi nga xamante ne rek daal dina koy am ngir Sénégal nekk dëkk bu naat jamono ji nag majeur entrepreneuriat yëpp nañu booloo doon benn espoir bi benn kese la muy 2024 mi nga xamante ne rek sàkku nañ ci élection yu dal yu libre yu apaisé élection yoo xamante ne rek dafay delloo si waat démocratie si biir réew mi ba tey rek mu daal di fàttali nag ñaar fukki parti ak juróom-ñeent jamono ji ñoo pare pour investir kii di Ousmane Sonko niki dimanche bi ñu génn moom ci jëmi boppam nag pare na rek pour rejoindre ko du ñàkk dinañ ci xuusandiwaat ci yeneen i jotay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaat yeneen i info. Ok, on s'est beaucoup battu pour un projet. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal.